assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. tey nag li ñu fas yéene waxtaane mooy ñaari way dencante yi, góor gi ak soxnaam wala jigéen gi ak boroom këram bu ñuy sëy, bu ñuy séq wàllu sëy, am na ñaan gu leen islaam tegtal goo xam ne suñ ko jëfandikoo ci kàttanu yàlla dinañu mucc ci seytaane, te sëy boobu itam bu ca doom sosoo yàlla dina ko musal ci seytaane. moo tax mu ne qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam law anna axadakum ida araada an ya'tiya ahlahu qaal bismillah allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana fa innahu in qudiya baynahuma waladun min dhalik lam yadurrahu shaytaanu abada. rawaahu ahmad wal buxaari wa muslim wa abu daawud wa tirmidi wa nasaa'i wa ibnu maajah an ibni abbaasin radiyallahu anhuma. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu nekk ci couple bu dagan, ñaari way dencante yi, jëkkër ak jabar, jigéen ak boroom këram, góor ak soxnaam, bu yàlla dogalee ñu war a séq wàllu sëy, ñu war a jote, ñu war a jaxasoo, li ñu tuddee relation intime, waruñoo jekk-jekk rek topp seen bànneex di sëy noonu te ñaanuñu njëkk. kon góor ak jigéen yu yàlla boole ci buumuk sëy bala ñuy jaxasoo dañoo war a ñaan gi nag bu ko ñoom ñaar ñépp manee, góor geeg jigéen gi ñoom ñaar ñépp bu fekkee kenn ku ne man na ko, ñoom ñaar ñépp bu ko kenn ku ne manee wax de moo gën. bu dee itam kenn ki donga ko man, xëy na góor gi dong mu wax ko, bu dee jigéen gi dong itam moom jigéen gi dong mu wax ko itam, waaye daal bañ koo wax taman ko moom gënut. ñaan gi mooy lan? mooy bismillah allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. ma waxaat ko, bismillah allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. ngir jéem ko tekki dama naan maa ngi tudd turu yàlla, yow yàlla nag ñu musal ci seytaane ñun ñaari way dencante yii. bu dee góor gee ko wax mu ne yàlla nag ñu musal ci seytaane maak sama soxna si. bu dee jigéen gee ko wax itam mu ne yow yàlla nag ñu musal ci seytaane maak sama boroom kër gii. te sëy bii ñuy waaj a séq buñ ko séqee bu ci doom sosee wala bu ci doom sosoo yàlla nanga ko musal ci seytaane. jeex na. waaw, ñu ngi tudd turu yàlla, yow yàlla nag ñu musal ci seytaane ñun ñaari way dencante yi. te sëy bii ñuy bëgg a séq buñ ko séqee bu ci doom sosoo yàlla nanga ko musal ci seytaane. ñaan gaangoog de aka am solo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ñu jàngal mooy ñaari way dencante yi saa yuñ ko waxee, buñ jaxasoo muy buñ sëyee, buñ sékkee rapport, bu ca doom sosoo, doom jooja moom bul laal bul jege lay tudd ci seytaane. maanaam seytaane du ko mënal dara du ko mën a yàqal, du ko mën a gàllankoor, du ko mën a sànk.
lu am solo la kon nañ koy gën bàyyi xel bu baax a baax a baax mbokk yi kon nag damay wax ñi ko solo muy Ahmad Bukhari Muslim Abu Dawud Tirmidhi Nasaa'i Ibnu Maaja ñoom ñu ngi ko jëlee ci Abdullahi Ibn Abbas radiyallahu anhuma kon dañuy ñaanalanteendi fii rek di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yi di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo jaa ngeen jëf wassalaam